moom Sëriñ Bamba Sall la tuddan Momadou Bamba Sall lañ ko doon wax ci ak ndaw ak daana ko bind sax ak di bind Momadou Sall mu xëy ci ama wasa si wax ne mayetuma kenn ku ma wax ci Momadou Bamba bis naka tey sama diggante yàlla wasat bi ko ni xaama abdallahi xadima abdillahi ya ilahi yàlla seeraloo naa ne la bisum tey def naa sama jëmm ak sama tur muy jaamu yàlla donc boo xam ne bii nag day liggéeyal jaamu yàlla bu mag bi jaamu yàlla bu mag bi tax ngay wax fa awha ila abdihi ma awha tax nga naa subhaana allazi asra bi abdihi leer muy rasulullah loolu rasulullah di koo xam ne ku jëpp di liggéeyal la ndax yàlla dafa fa mboolem li am njëriñ teg ko ca loxoom kenn ku ne am loo mënta ñàkk ci moom di ko wut kon naka jekk di si ko liggéeyal ma si ko noppee xëyee la ko gontal ndax ku ne am na loo mënta ñàkk te mu yor ko te ci moom dong nga ko mën a jël waaye moom nag mu wax ne bëgg ci yonent bi lenn taxutoon mu di ko liggéeyal ñaan ko lenn taxutoon mu di ko liggéeyal lenn lu mënta ñàkk sax mu doon ko liggéeyal amul daxaanii li ixdaami nabi ubbu saatihi daxaanii ilaamati nabi ubbu saatihi liggéeyal jëm koy liggéeyal ak tax jëm koy tax yëpp bëgg jëm ji rek la dara doolu loolu yoral na ko ndax bind na ne mahabbati yal muxtaar sayiduna kubbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu ardan xadiman lahu mustanari sanada loolu ko bind deseeloo kooka len kon seene ci yonent bi kon di gama yonent bi natteer li wunu na ku ko jàpp rasulullahi nga jàpp ku jàpp rasulullahi yàlla nga jàpp. mbokk yi nun bu Sëriñ Tuubaa waxee déglootuñ kenn te kenn mënta kawe ci yoon wi ba gën a kawe waxi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo taxawal yoon wi Sëriñ Tuubaa moomu laa leen di wax nee na Sëriñ Tuubaa nee na ca xasida ak Mawaahibul Quddus la ko wax ku fa dem da nga ko fa fekk allahumma inni ushiduka yàlla maa ngi lay seedaloo wa ushidu xamalata arshika waaye di seedaloo sa malaaka yi nga xam ne ñoo taawu arash wa malaikatika ak mbooleem malaaka yëpp sax wa jamia xalqika ak mbooleem sa mbindeef yi innaka anta allahu la ilaha illa anta yow yaay yàlla te amul beneen yàlla bu dul yow wa anna muhammadan abduka wa rasuluka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sab jaam la waaye sa ndaw la yaa ko yónni. Leerug Tuuba.